Amar Dior. Njaarnde TV site d'information générale bu am solo mbokk yi bu ñu leen indil boo xam ne daf leen di jagleel mbokk yi ay programmes spéciaux mbokk yi Njaarnde TV daal sunu yëfa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك السميع العليم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi sant yàlla di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Mawlana Cheikhul Khadim di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifatul am li tariqatil muridiyya di ñaanal mboolem xulafa yi nga xamante ni ñoo bokk ak moom yoon wi ak mboolem xulafa yi nga xamante ni ñoo dëkk réew mi tey nag ñoo ngi ñëw di leen présenter plateau boo xamante ni ñi ngi wax ci sëriñ bi ak koor di am mbégte ci ànd ak waxtaan wi ci ku ñuy wax sëriñ Saliou Seck alxuraan di ndaw loo xamante ni ku yittewoo alxuraan la tubaarkàlla macha allah te yittewoo sëriñ bi ànd koog nag jàngkat bu mag ñu koy wax sëriñ Alla Seck moom tamit wax dëgg yàlla di ku ñu ràññee ci yoon wi. ñi leen koy présenté nag Njaarnde TV Njaarnde nag ñëpp xam ko ci dëkk boo xamante ni dëkku diine la dëkk boo xamante ni nii nag yaakaar naa ne ku bëgg xeeñtu lislaam boo fa demee di nga ko xam tey nag ñu ànd ak plateau bi ak suñuy kilifa ànd ko ak nag ak suñuy sang ànd ko nag ak nag daayira yi nga xamante ni ñoo ànd ak ñoo nekkal sëriñ bi fii di ko fi liggéeyal waaw kilifa yi nag ñu ciy jiital sëriñ Xaadim Mbàkke moom sëriñ Cheikhouna Tawa moom sëriñ Ibra Xujja moom Cheikh Ahmadou Ndumbe waaye di ziare it nag sëriñ Moustapha Ngom mi nga xamante ni wax dëgg yàlla mooy suñu jëwriñ di suñu kilifa ànd ak daayira bi nga xamante ni moom la ñu fekk fii muy daayira mu Layyinu Sudur ci njiital sëriñ Mamour Cissé ñoom nag la ñuy àndal waxtaan wi ñu di ziare ñëpp rek bëggoon a tàmbali nag sëriñ Saliou Seck mu joxe nuyoom bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi. rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni wa bibni mas'udin wa jahimni salaam xinil bala wa durra xaynil wa kalaam muhammadun sayyidul kawnayni wa saxlayni wal fariqayni min urabin wa min hajam maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatiman nabiyina wa kaana allahu bi kulli shay'in aliman mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu sant yàlla jul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Ahmadou Bamba di ñaanal si Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ak mboolem jullit ñi waaye di nuyu baax a baax a baax a baax ñi bokkal teewaay bi ñëpp sëñ Cheikh noo ngi lay ziar baax waaye suñu àll ci xasida yi ziar Serigne Khadim Mbacke mii ñu feggool sëtub Serigne Mandoumbe noo ngi lay ziar bu baax a baax waaye di ziar Serigne Paate Amar bu baax a baax di am mbégte lool ci teewaay bi nga xam ne seen maam ya Serigne Touba leen seexaloon ñoom ñëpp am ngërëmul Serigne Touba ay ziar sëñ Moustapha Ngom mi ñu fekk si fi ak daayira bi sëñ Mamour ñëpp rek bàyyiwuñ kenn ñu ngi nuyu mboolem ku ni seetaan rek. jërëjëf sëriñ Saliou Seck waaw bu ko defee nag xam naa ni dañuy jàll rek ci sëriñ Alla Seck sëriñ Alla nag yaakaar naa ne ku nekk xam kook waa Njaarnde ku nekk xam kook waa kër maam Gumba Binta Amar yi fii ci Ndakaaru mu nekk seen jàngkat yaakaar naa ne ñoo xam ko fii sëñ Alla nag xam naa ne moom xasida lay nuyoo moom sëñ Alla bismillah. هذا زاد المسافر وخوت الخادر عمدا لمن يغفل كل ما أراه يخولي كن فيكون في المراد سبحانه رب اللطيفا بخريف مسافر لم يراه له خريم من خلقنا ووخنا وابا من أسلكه ولم يتوب في اللباب وخسنا برمضان هدى وليلة القدر فنعم ربا ثم صلاة وسلاما داما على الذي يثبت الأقدام محمد والآل وصحبه النجوم منع قلوبهم جللا
والجود عسى وإن اليوم ذو إزهار فقري للمولى بالجار يا ربنا يا ربنا إني مسافر الخريف وليس لي خيرك هنا خريف فهب لي أرجو من سفري إن كان خيرا لي بخير صبري بلا كافة خلام وبلا خفيونين يا كريم وبلا بلا كافة خلام وبلا خفيونين يا كريم وبلا وكل إنسانا تعالى بيا فاصل أمور يا ربي يا بجاي خير المسلمين يا جميل وجايز بي ومن لهم يميل اللهم صل على سيدنا محمد وسلم sëñ Cheikh ñoo ngi lay siyaare bu baax di siyaare mboolem waa plateau bi nga xam ne xasida googu ku ne xam na ni sëñ Tuubaa da ciy wax ci koor lu bari di ñaan muy sunu pañum aaju ñun ñëpp ci barkab sëriñ Tuubaa. tubarkalla sëriñ Alla Seck xam naa ni loolu moom ku ci mel ni sëriñ Saliou Seck alxuraan mi incha allah moom la ñuy waaj a jox kàddu gi incha allah rabbi sax dinañu ci ñëwal ndax sëriñ bi moom ku nekk xam na digganteem ak koor ba wax nañu ne da ka daan gàttandu ba pare it gunge ko ni mu ko daan gàttandoo it da ko doon gàttandu ci ay xasida gunge ko it ci ay xasida ak li nga xamante ni it moom la koor laaj te mu defe ko nu am solo kon nag sëriñ Saliou Seck alxuraan ñu bëgg nag nga ñëwal ñu ci sëriñ bi ak koor. bëgg nañ lool sëriñ Tuubaa ak koor ni mu ko daan wooree mooy ni ko yàlla digalee jullit ñi ndax moom musul wàcc ndigalu yàlla moo tax ni ko yàlla digalee jullit ñi rek la daan woore moo tax daana wax weeru koor ni ko nit ñi dañuy bàyyi ba nga ñëw ñu lay doog di woor man nag dama lay teel a gàttanu rajab lay tàmbali ba saxbaan koor gi ñëw ma ànd ak moom gunge la waaye koor entraînement la pour jullit ñi mooy yàlla daa bëgg bu nu wooree bu weeru jeexee ñu bàyyi yu bon lañ doon def ngir ragal yàlla yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun yàlla ne dama bëgg bu ngeen wooree ndax ngeen ragal yàlla nga gis ni bari waa na ñoo xam ne bu koor gi jubsee luñ doon def ci safaan dañu koy bàyyi waaye bu jàllee ñu delluwaat ca kon kooku koor gi weer wi deful effet ci ñoom yàlla nag ne dama bëgg mu def effet ci yéen moo tax ma leen di woorloo sëñ Tuubaa nag weeru koor ak bu dul weeru koor lépp laan woor moom ndax même bu wóorul sax tenxam lii aw ñam nee na mus cee tege digg loxoom bi kon kooku koor ak ñàkk koor moo yem ci moom waaye ndigalul yàlla gi tax mu neex ko ca nee na yàlla lu ne defal na ma ko nee na sama xel mu ñëw mii ngeen gis sax muy xel lu neex waxtu wu nekk nee na koor lay rawati sa kaw xaqliya bi shahr ramadana nee na weeru koor lay raw yàlla day ñawal sama xel ba lu ma bind day barkeel ca damay mën a xalaat di sotti di bind moo tax bind na ci weeru koor diwaan bu mag a mag a mag tey nee na ci darajee weeru koor gi laa amee mboolem ña ma jiitu woon ca faatu yeneen yàgg ab daal yàgg xutbu samaan yàgg wàllu yàgg ñëpp tey koo ci fëggoon laaj ko koo gën a sopp ci àdduna mi la sëñ Tuubaa ne loolu ci weeru koor la ma ko yàlla defalee rabbi bi xaqi ramadana xabli kaw nii surura saaliina xabli yàlla defal na ma ci darajee weeru koor ña jiitu woon nga xam ni fekkuma leen fi damaa ñëw fekk ñu gën àddina ñoom ñëpp may seen mbégte kon li mu am ci weeru koor rëy na mu doon weer woo xam ni woore na ko fu ne waaye koor gi gën a métti ci koor mooy gam woore baafale mooy yow weeru juróom-ñaari nawet nga fa def juróom-ñaari at weeru koor fekk na la fa juróom-ñaari yoon waaye am na ci weer woo xam ni nee na damay xaar dog jot su ma dogee du ma am lu ma lekk ndax tubaab yi dañu koy bàyyi ci benn barab bàyyi ko fa dem waaye nekku dañoo dëkk ak moom bi set dañu koy yóbbu ci làmbar na teg ko fa dem seeni soxla buñ demee bu dox si niite ba mu doy leen ñu del si waat daal di koy xool si ndax mi ngi fi wala faatu na xam ñoom sànq ko leen tax a jug waaye nee na bu dog jotee ma daal di fàq ci garab gi ma dendeel tuccal ko daal di koy yëy ba mu mokk nee na ma daal di warax ndox mi daal di koy doge daal di yàbbi xob yi noonu lay def nee na ma korite lépp nag imagine yow koor gi jub si mu leer la ni amooloo ndogoo
ba pare ngay taalifu xasaay di ganale koor gi ci nit bu koor jub see amu ci dara lum def ci këram jaaxlee koy gën a dal kii di taalif ay xasaayit waaye mu naan koor gi yaa ngi ñëw waaye gan gu riis nga goo xam ni du ma dañ mukk ci dalal laa silta day fan kariman du ma dañ mukk ci dalal doo dañ ci tedd nga faaw da ngay tedd yow di ko dalal ba gan gi ñëw nee na ma korite war a génn muurum koor aw ma lu ma ko génnee nee na ma daal di maanaam weer wi dee na ñu xëy suba di korite ma dem xool penku xool saw gisuma ko naa ma kaay ñu julli mel man kese war a julli sama genn korite ga te nga gis ni fi ne nii maanaam fu mu amul dëkk rek dañ fay julli biir Touba am na 122 jumaa ju nekk dañu fay julli te borom dëkk bi ko sañcoon am na jamono boo xam ne bi mu taxee war a julli kooram nga koriteem nga amul ko nekk ci ginnaaw amul ko li xamal nee na su ma sëggee julli ñaari xale jigéen a nga foon yu tubaab ci ay njagamaar nee na su ma sëggee dañuy reetaan ba daanu fi suuf ndax li may def xamuñu ko ñoom mosu ñoo gis koy julli nee na ma nag daal taalif xis bi xad af la man sàkka def ko sama muurum koor léegi nag sëriñ boobu fi ko yàlla jaarale mooy fi mu jaaraloon yonent yi ndax yonent yi alayhi salaatu salaam ñoom ku ci yàlla di indi day fexe ba xeet wam lay yónni nga gañe leen ca lañ gën a bëgg dafa yónni yonent yàlla Muusa ci xeet woo xam ne dañoo mën affaire yi njibar ci jamono Firawna léegi nag yàlla su bëggee ñu gëm ko faaw mu wane kiraama tax ñu mën koo gëm mu ne ko sa yeet wi boo koy def jaan boo koy tàllal muy def jaan mu sànni yeet wi def jaan ju gudd moom la Alxuraan di wax faal xee xasaahu fay saahiya suxbaanun mubinun bi mu ko defee rek njabarkat yi daal tiit daal ne kii de moo ñu dàq njabar ñun ñii Firawna jëleen pour ñu ray ko moo ñu dàq njabar daal di wax ne foo xëy saxaratu saydan xaaloo amana bi rabbi Haaruna wa Muusaa ñun de léegi tuub nañu jébbal suñu bopp buurub Haaruna bi ak bu Muusaa bi kon ca la leen jommal ci seen njabar yeen gëmën yonent Yàlla Suleymaan dafa tombeek jamono boo xam jamonoy Balxiis la buur bu jigéen yilif fi mu dëkk muy Inde gi ngay dëkk booba mi ngi tudd Saba yi moom la yilifoon bu bëccëgee ñoom jant bi ak weer wi la ñuy jàmm waaye kii moo leen yilif buur bu jigéen bii yonent Yàlla Suleymaan yàlla jox ko nguur gu rëy muy yónni picc yi léegi-léegi mu yónni Muusaa njuburi moom la ñu alxuraan di wax hudhud laa aral hudhud am kaana minal xaa'ibiina bi mu ñëwee laajte ko ñu ne ko gisuñu ko mu ne bu ñëwee dinaa ko mbugal wala ma ray ko la u'assibanoo aw la asbahanoo aw li yaatini bi sulaanin mubiin wala mu wax ma lay wu jub bi mu ñëwee ni ko damaa demoon dëkk boo xam ne gis naa fa soxna soo xam ne boo ko jëlee soxna dina baax inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wala arsun asimun lay woowaa ko soofi kon ñu yónni ko mu dem wooyu ko bind ko leetar dem jox ko bàyyi ba Balxiis di dallu rek mu jël leetar bi jaarale ko ci fenêtre bi moom picc mi Balxiis daal ciy jot gis ni daa war a wuy ji wax armée bépp nee nañ dem wuy ji ko armée bi mat nañ fukki junniy nit ak ñaar buur bu jigéen yi fi leen ñu ànd ak moom ñëw waaye comme nguur la gëm bi mu ñëwee nguur a ko daaneel ca siis bi mu war a toog dañoo yónni jinne yi ñu dem jëli ko indil ko looloo ko njëkk a daaneel bi mu ñëwee bi muy dugg ci palais bi day wag yére yi moom Balxiis pour moom ci ndox lay xuus Firawna Suleymaan ni ko farama kashafat han saa xeexa xaala inoo sarxun mumarradun min xawaariran palais bi lañ liggéeyee verre waaye du ndox mu daal di daanu ni dama doon wut nguur waaye kii ma ko bële daal di jébbalu daal di moom la wax wa aslamtu ma'a Suleymaan lillaahi rabbil aalamiin jébbalu naa ànd ak sama nit dem ci Suleymaan mi nga xam ni yàllaa ko yónni yàlla mi borom bi ndefi daal di doon jullit yonent Yàlla Iisaa yàlla yónni ko ci jamono boo xam ne wàllu médecine lañ mën moo tax nasaraan yi ku leen dàq faj amut léegi nag pour mu jommal leen bu laalee ku siti mu tane bu laalee ku gumba mu xoole ñu lii moom médecin yi mënuñu ko li ñuy mën a faj lépp siti moom mënuñoo laal nit ki rek mu tane li ñuy mën a faj lépp mënuñoo faj ko gumba cataracte daal lañ xam ñoom def ay traitement waaye laal ko gumba rek mu xool ci saa si mënuñu ko mu jommal leen ñu gëm ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax foofu am na benn sew bu fi am boo déggee ñu naan yonent Yàlla Iisaa ni ko sëñ Moussa ko waxee mooy sa mbootum xalimaaraw dëbboo su Moussa te way dee ya nga dekkal te woon na Iisaa léegi da lay yéem ndax Iisaa day dekkal ku dee di faj ko gumba di faj ko siti wa tubri'ul akmaha wal abrasa wa tuhil mawte bismillah ci ndigal yàlla léegi sëñ Tuubaa mosoo dégg ku mu dekkal da lay yéem kon da nga naan kon lu tax ñu naan sëñ Tuubaa yow li nga mën tëw na Iisaa ci Iisaa def ko waaye yonent Yàlla Iisaa dañ ko laaj ni ko ndax mën ngaa dekkal ko faatu mu ne waaw ñu ne ko mën ngaa dekkal ku ab xoolam deewit mu ni mënuma ko sëñ Tuubaa nag loolu la mën cedd bu daawul jaamu yàlla nga fexe ba muy jaamu yàlla loolu la sëñ Moussa ko dugal foofu ni ko taway dee ya nga dekkal tëwoon na Iisaa xam nga ni maanaam ku raam loo doomi Lat Joor yi ak soxnaam ya ñëpp dooni jullit ngir yow nga raam loo mbaaxaan fexe mu doonu murit nga raam loo li sëñ Moussa Ka indi nga nu mbaaxaan ci islam ji ak njoxom mboore nga fexe ba mu tuub ca mu wax ni maanaam téeméeri nit ak nangam la rey ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko demal tuub mu tuub ba pare ñëw ni sëñ Tuubaa bàyyi naa àddina sëñ Tuubaa ne ko déet yaa bàyyi àddina
wala addinaa la bàyyi ngir sa mbon gi mu ne ko man daal lu ma a xew yaa xam lépp man maa ngi nii rek léegi ku tuub la ñun def leen ay jullit wallaay way dee ya nga dekkal tëwoon na Isa ndax Isa wax na ca teel ni mënu ko ma mënul dekkal xol bu dee nee na ku sab xol dee daal yàgg yàlla waaye man moom ku faatu boo ñëwee tiim ko mën naa ko dekkal lii nag moo gën a jafe parce que ku xës liggéey ba faatu bu dekki waatee mën naa faatuwaat waaye ki nga xam day dund ci àdduna deewagut ba pare ak dundam baaxul nga fexe ba dekkalub xolam muy jaamu yàlla kooku mën nga sëñ bi loolu def yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla yónni ko ci xeet woo xam ne arab yi dañoo dégg balaaxa seenu làmmeñ neex na bu ñuy jàng nga daw neex seen baat bu neex dégg nga naar yi bu ñuy jàng alxuraan yàlla nag bëgg mu jommal leen tax mu jox alxuraan ba pare neexal baatam bu yonent bi jàng alxuraan yéefar yi liñ koy bañ dañuy daw làqu di ko diglu ba xam ndax ni mu neexee ba am na ci koo xam ne Al-Walid ibn Mughira alxuraan la dégg rek daal ni lii du waxi mbindeef yonent yàlla Seydina Omar bun Xattaab xam nga ni moo tax diine am ndam ci ab yéefar la woon moo tax diine am ndam sëñ Tuubaa nee na bu diine amee ndam moo tax waaw bihi tazza diinul Mustafa is yusan sa u nee na moo tax diine am ndam ci ab yéefar la woon àggoon na ci bu juree doom bu jigéen day gas ba mu xóot mu suul ko daana wax ni léegi-léegi ma toog ba mu yàgg ma jooy ñu ne ko lan la mu ne dama fàttaliku bi may suul sama doom bu jigéen mu ne ma papa sa sikkim bi taxanu suuf ci teewul ma suul ko xam nga lu ko yàlla fayee bi mu tuubee mooy mbedd moom jaar ñeen fi ko guddi sëñ Tuubaa nee Iblis du fa aw dégg nga kon ñamanoon ca ceddo ga seeni sëta mën ci diine noonu la yàlla def ci saa xewar Fatma bu tuubutoon sëñ Saliou ak sëñ Bilal ñoo ñëpp duñu am waaye faaw mu dugg ci lislaam sëñ Tuubaa amul njaboot sëñ Tuubaa jël fa njaboot am ca sëñ Saliou ak sëñ Soye ak sëñ Bilal ak si mënum saak ñu bàyyi mooy seen maam saa xewar Fatma ndax dafa dem ci Matar Ndumbe Joob mu tuubal ko ne ko demal sañcu dëkk mu tuddee Cilmaxanaa ci lépp lu ban muy Cilmaxa Mbakol mooy leeral sëñ Tuubaa ni mu defalee nit ñi rek léegi nag moom da doon isee Seydina Omar mu Xataab di jàng ay sóor tafsir rek looloo tax mu tuub xol ba gëm moo tax loo bëggut bu ko isee mu isee rek far dugg léegi nag sëñ Tuubaa yàlla yónni ko ci jamono boo xam ni dafay fekk ceddo yi li ñu gën a bëgg mooy ay dagg yu leen di daggu fekk fi sëriñ si li ñu gën a bëgg mooy ay talibe bi mu ñëwee woote nag sëriñ see bàyyi seen i daara ñëw jébbalu ci moom ak seen i donga sëñ Tuubaa mag moo gis mu jébbalu ci moom kàngam la ba muy jógee këram doy na sëkk ci naari dara maa ngi koy jébbalu ci moom ñoom ñett ñëpp ñoom ak sëriñ bi ci at waaye baax gu sëriñ bi baax ak mag ñi bëgg lu baax a tax bi mu wootee ñu dem toppi ko benn la ci Sëñ Ibra Mbàkke Kajoor mi nga xam ni magama baayam a bokk ak baayam benn baay bi muy jébul lettre bu daw yaram la bind sëñ Tuubaa daa nuyoo ba pare ne ko kii wax ak yow nag Ibrahima Mbàkke la tudd di gor yàlla def ma may ab jullit danga ko yàlla def ma bind boog def ma doomu aadama teg ci def ma di jullit ba pare def ma may gor bokk ci askanu Mbàkke maam maaram di sama maam Balla ay sa jur ma bokk ak sa baay benn baay sa baay ma jàngal alxuraan ba ma mokk mu jàngal ma xam-xam ba ma mën ko mu ànd ak man dem ñaani wér du xaajir ca maam ma samba anta ceeba waaye sunu doom gane jamono gën ñu ragal yàlla ma bàyyi lu ma jàppoon topp ko ak sama njaboot ni ko nag ba pare dootuma génnati bilaa nisaahin fi dunya wal aaxira dootuma xaj ci mukk ci njëbbal gi loolu ku ko sa baay gëmee noonu bokk ak sa baay wax la fi mu jaar xam li mu war a xam gënoo koo foor ci askan wi ngeen bokk askan wi mu jox la boppam ki muy jox boppam kon ku baax la moo tax doomi soxna yi ñëwal ko cedd yi bàyyi seen kër yi ñëwal ko mu defar ñëpp ba pare bàyyiwul kenn mu dem ci yóbbu addiya keroog bi mu gërëmee suñ béyti ndongo joor muy dellu dañu ko armeel yoo romb ku fa tëdd yàlla jégal na la xam daa guddal yoon wa armeel yu ne mu jaar fa door a dem seen dëkk sëñ Paate am ca gànnaar ba mu koy gërëm yàlla ne loo bëgg ma defal la ko yàlla nag ku muy waxal naan ko waxal diw lu mu bëgg jege nga ak moom mu ni ko Paate Amar sa borom ne loo bëgg ma defal la ko xam nga lu mu ko tontu man yow rek laa bëgg mu ni ko waxal leneen ndax am nga ma loolu ñu ko bëriwul waxal leneen ndax am nga ma ba noppi mu ne ko kon léegi dama bëgg nga lem ma ni mbalaan bu yomal xiyaamee nga lem ma ku ma yaakaar nga dugal ko àjjana mag ñi dañoo mënoon a ñaan ca sëñ Tuubaa loo ko ñaan mu am ndax yàlla la koy ñaan te yàlla tëjulu ko benn buntu jërëjëf kon loo xamante ne ni wax dëgg yàlla tubarkàlla ñëpp xam nañ sëriñ bi li mu meloon ak nag ponki lislaam yi bu ci nekk mu def ci loo xamante ni amul kenn koo xamante ni def na ci lu mel noonu waaye nag mu ànd ak ay jàmbaar yoo xamante ni nag ñu ci mel ni ñoom maam Cerno Ibra Faati ñoom maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawan ak ñoom Cheikh Ahmadou Ndumbe nga xamante ni ñoo ñëpp ku ci nekk rek koo ci tànn rek doyoon na ci sëriñ bi waaye beneen bi ci topp nag kooku nga xamante ni moom laa tudd léegi mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina di kenn koo xamante ni yaakaar naa ni kat ñëpp xam nañ ni bul woon ak moom wax dëgg yàlla Bamba réer ba ñibbi waaye ñu wax ni moom ni mu meloon ak sëriñ bi
waaye dañuy wax ni mu meloon ak sëriñ bi waaye fekkoon fii it mag ñi ndax ni mu fi daje woon ak sëriñ bi noonu la fi dajante woon ak mag ñi nga xamante ñoo fi nekkoon mooy ñoom Cheikh Sidi Hadji Malick ak mboolem kilifa yi nga xamante nii ñi ngi ci réew mi te ba pare la mu nekkee woon ñooñu diingatuñ ci woon dara dindiwuñ ci woon dara. Cheikh Ibrahima Fall lan nga ñu mën a indil ci diggante moom ak koor nga xamante ni moom moo féete woon ndogo yi nga xamante ni moo daan dem kër sëriñ bi. dëgg la budul woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Bamba réer ba ñibbi déedéet Bamba du réer de ñun ñooy réer Bamba ba mu ñibbi. ñun ñooy réer Bamba waaw ba Bamba ñibbi. waaw loolu noonu waaw kay noonu la demee waaw. waaye sëñ Tuubaa moom nee na kama xadeti nii bi laa idlaal yàlla jubal na ma ca du ma réer mukk ca du ku damay gindiwaate ku ànd ak man du réer. kon kooku du réer waaye ñun ñoo koy réere ba mu ñibbi te ba tey am na ñu ko réere waaw waaye koo gis mu gëm sëñ Tuubaa maam Cheikh Rafal am na ci pourcentage ci nuñ ko war a jàppe Cheikh Rafal mi ñuy présenté public bi nag ak vrai Cheikh Rafal bi du benn waaw boo la caméraman bi génnee les photos maam Cheikh Rafal nga gis ni mu soloo nii amul dara ay cimbir yu mu takkuti lam takkuti jaaro ku silwiise la sol colu baaxoñ jiital lu weex teg ci lu ñuul ca kaw loolu ku silwiise koy def waaw yu bari ngay dégg tamit nekku ci woon koo gis mu dugalu salte ci Baay Faal gi moom la engagé mais du Cheikh Ibra maam Cheikh Ibrahima Fall ku silwiise la woon da daan sol ñaari mbaxana teg ci kaala yoru tani raste kawar ga daf koy bàyyi mu njañu mu di ko defar bàyyi ko mu defi njañ rafet lool palmaan lay sol lu bari di sol dalli bot oto bi mu dawal tudd Volkswagen sëñ Mundu Mbenda doomam mooy chauffeur ba ba mu amee ngërëm la noppee yalwaan ba mu amee ngërëm la noppee yalwaan te da doon sàkk ngërëm a tax mu di ko def sëñ Tuubaa gërëm ko ngërëm lu riche ba pare amoon na ndar 50 boutique di liggéey di jox sëñ Tuubaa du woon ab yaafus yu bari nga gis mu xew du moom ba ci concert Baay Fall léegi la fi xam mais Cheikh Ibra xamu ko woon damay faral di wax ni Cheikh Ibra Fall dañuy wax ni ndënd moom daan tëgg dafa doon jëf jël nag ndënd mu koy tëgg amul talmat amul cóol amul mbëng-mbëng amul ndeer kon benn galañ lay doon bi ci desit mooy maam Cheikh Ibrahima Fall mus naa roomuk tànn biir ni Yaaram Mbay ñii lu ñuy def mu ne ko Fall ñii dañuy sabaru maam Cheikh Ibrahima Fall ni tekk diir ni ko Yaaram Mbay ndax dañoo jéggi siraat ba tala sabaru waaw kooku am na tawhid de te sëñ Tuubaa ko yar tawhid ji gën a riis nag moo ko wax àgg ci wax ak yàlla fi la personnalité yam yonent yàlla Moussa moo tax mu dégg Moussa kalaamullahi moo leen koy wax ki daan wax ak yàlla léegi nag maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax sëñ Moussa ka la ko wax mu ne ko mus nay xibaar ak jébbuloom ba wax ni yàlla mi ko moom yàllaa ko ni Bàmbaa la moom raasi ko jox ko say pexe xam nga ni sëñ Mandumbe bu amee taaw mën koo tudde ku ne tudde ko maam Cheikh Ibrahima Fall xam na cëram te sëñ Mandumbe du gone ndax moo ko sëñ Tuubaa ñoo bokk lépp mu jox ko boppam sëñ Tuubaa li mu am moom la kenn amul maam Cheikh Ibrahima Fall famille bu riis la bokk ñuy ay buur ndax ma jambal diwaan Fall mi ñëwoon Louga dafa ñëw denc fa jigéen naar bi tudd wal mi ak walit ay seex lanu walit dafa dellu gànnaar am fay doom waaye loola sant ay naar lanu ñoo nga gànnaar wal mi nekk Sénégal ma jambal diwaan Fall denc ko am ca laman decce fa njógu moo yoroon Ngoone Njaay am ca Amari Ngoone Sabel mu njëkk a falu buur ci Kajoor bokk ci néegu Wagadu jël yu ko tàkko am ca ngukaan tàkko sàmba tàkko xureja denc xureja kuli am ca daaw demba xureja kuli moo jaay tubaab bi gore gi ci Ndakaar maam Cheikh Ibrahima Fall ak biram baaw xureja kuli xureja mi seen rakk nag moo meññ ndaag maasina Amari Sekk ndaag mu cana ba yaa xam maasina meññ maam Amadou Roxee Fall maam Cheikh Ibrahima Fall kon Cheikh Fall noobul la bokk ci giir gi ñu wax jaafuñ moo ko sëñ Tuubaa ñoo bokk maam ñu bari dañ ko teg ab doxandéem kër sëñ Tuubaa mais mbokkum sëriñ Tuubaa la ndax moom ak sëñ Tuubaa ñoo bokk ñoom ñaar Senaba Gay ca jëmooy mooy maami sëñ Tuubaa mooy maami Alaaji Malik mooy maami sëñ da Abdourahman Lo mooy maami sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Baara mooy maami maam Thierno ndax Senaba Gay moo jur Balla Mbërgu daam buri Samba saliloo Anta Kan sëñ Mor Sali sëñ Tuubaa moo jur Njaay Demba Senaba Gay tamit mu meññ Alaaji Malik moo meññ Njuga Demba Senaba Gay mu meññ sëñ da Abdourahman Lo moo meññ Ala Demba Senaba Gay jaafuñ ba mu meññ sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Baara seen rakk ju jigéen ñu koy wax Binta Sey moo meññ borom Daaru Moxti waaye rakki Senaba Gay ci boppam muy Aram Gay moo jur Maam Jaañ Kumba Jaañ Soxna Balla Seynabu Njaay Cheikh Ibrahima Fall kon Cheikh Fall mbokkum sëriñ bi la noobul la ab gar mi la daa topp sëñ Tuubaa ay mbokkam bàyyi ko ni ko na la leer ni néeg bi dafa am soxna daal di koy meree ndax kii mu topp yow kat boo defoon ndànk doon buur kon maam Cheikh Ibrahima Fall bari waa noonu ñu ko expliqué ci public bi ak Cheikh Fall vrai bi du benn maam Cheikh Ibrahima Fall ku nangoon a liggéey la ca gëm sëñ Tuubaa li muy bëgg sëñ Tuubaa mosu ko tudde doom ndax nee na su ma ko tudde doom dinaa ko yónni
moo tax mag ñëpp warmaa lan ko li sëñ Tuubaa am la kenn amut doomi buur yi jéblu ci yow ñii seen maam yi ay buur lañu ñu bàyyee nguur ga jéblu ci yow maam Seex Anta nijaayi Sëriñ Tuubaa la maam Seex Anta nijaayam la ñu bokk bàyyi doomi bàjj na ma waaye moom la joxoon boppam borom Daaru Muti moog sëñ Tuubaa ñoo bokk bàyyi seen ñaari yaay yi seen bàyyee seen ndeyee bokk ndey benn bàyyi muy Ahmadu Soxna Busa doomi maam Maara muy seen bàyyi Absaloo bi ak Faati Isa Absaloo bi ak Asawaalo yaa ngi dégg sëñ Mandumbe mii Ahmadu Soxna Busa mii ma la wax nga xam doomi maam Maara mi moo ci gën a ragal yàlla bu mu saan déggu not day daw bay rëy xotteeku mook Saxiit Soxna Busa bokk ndey ak bàyyi Saxiit a jur Seydu Mati mu jur sëñ Mandumbe sa maam te sëñ Tuubaa la joxoon boppam yaa ngi dégg sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor wax naa la ko mooy bàyyam ci moom la jox boppam sëñ Afiya ak maam sax dañoo bokk ndey ak bàyyi sëñ Tuubaa seen sëriñ sëñ Balla Coro ak sëñ Seex Coro ñoom seen waajur wu jigéen sax far yàlla cosinub la jor la muy soxna Coro Maroos yaa ngi dégg mooy soxna Coro Maroos waaye sëñ Tuubaa la joxoon boppam ñoom fàtte nañu seen dammeel ga ak seen ngar mi ganu bokk ndax xam nañu ak taalibe mooy may lépp ndax maa ngi koy faral di wax ni sëñ Tuubaa dafa bokk ci giir gu ñu wax giir gu ñu wax gonjox moom Sëriñ Tuubaa waaw borom Daaru Muxti dib jaafuñ borom Daaru Muxti ab jaafuñ la mook maam Sëriñ Fall ñoo bokk maam loolu moom Sëriñ Saliou waaw dama bëggoon ñu ñëw ci bennal ko ndax mu leer ndax loolu dafa am solo ndax ku nekk dégg nga ni Cheikh Ahmadou Fall lu jax réew la waaw Maam Mor Anta Sali ab seey la waaye nag ab siin la loolu nag bëgg nañ nga ñëw teqantal ñi ndax nag bari na ñu koy waxtaane waaye yow ni nga koy waxee mu leere noonu yaakaar naa ni yombul te it nag tey fii nga teew tey ci Ndiarndé TV fii la lépp di xewe fii la lépp di leere waaw dañoo bëgg nag moom loolu moom di nga ñëw leeral ko léegi nag sëñ Alla dañoo bëgg ñëw waxal ñu dara ci maam Cheikh Ibrahima Fall bu ko defee ñu ba ci kanam ñu dellu siwaat sëñ Alla bismillah المسلمين مان ونجي والداتي امين يا الله ونجني وجاني المسلمين مان ونجي والداتي امين يا الله وفير لنا ولا وفير ما يبانا والتفدينا وبيا فراول يا الله أنا تجاوز عايز يا نار فما نفاما لنا سواك وأنت البار يا الله في برزخ الماء من كل وزارا ومن كل دواء خوفنا يا الله لا تطولي رديما لزاد خادرات ولا تغيب رجاء كوثريما اخترت من جامي خلق يا الله من كان يرسد خير ويغوثا كفر وينصر من يفاك يا الله محمد المسكين لخيار خائدين لجنات الخلدية مغافر يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خافه لي بدين يا الله عليم كان لي يكان لي ومعي واللي واجه معه ويهدي صدادا ما يعيادو ليس يحسدوني إلا الذي اختاره لغير ما نبي
Njaarnde TV site d'information générale bu am solo mbokk yi bu ñu leen indil boo xam ne daf leen di jagleel mbokk yi ay programmes spéciaux mbokk yi Njaarnde TV daal sunu yëfa